waa Pastef fi ngeen laal baaxut xoolaa leen beneen méthode bi doxul bii méthode bi doxul xoolaa leen beneen méthode sama gars yi bi du jàll benn mooy Fatoumata Ndiaye ngeen ne man la mu ngi nii ngeen ne fii man la waa d'accord naa man la ngeen wax léegi man la léegi kii di reetaan yi lu mu fiy def yéen am ngeen samay photo kay am ngeen samay vidéo dem ngeen ba koy génne leen ci kii lu mu fiy def ba pare sama gars yi xool leen photo bi dugal lañ ko jële xoolal xool leen fii luñ fi bind xoolal fii xool leen fii siyaa bi xool leen siyaa bi xool leen ni ñu tafee kanam gi génnee benn bët yéen nee ngeen man la kay génne leen photo bu ne fàng ku ko war a gis ko mënu leen beneen bi mooy kali damaa xamul ndax am na nu may tegee photo bi est-ce que Facebook duma kii waaye bu ma defee lu beneen bi mooy photo bi xool leen kii jumba xam da koo piercing xool leen jumba bi da koo bënn dafa bënn jumba xam man fi ma bënn mooy fii bu ko weesoo fii aw ma feneen fu ma bënn ci man sama gars yi mais leen ma rek de du da ngeen di mën a fen te leen lépp di leer yéen mënu leen pour montage rek seen monté moo baaxut sama gars yi xool leen kanam bi xool leen kanam gi xool leen kanam bi dafa neexoon na ñu dindi lii benn man awma pressing beneen bi mooy dañ ma jéggal rek tey moom Facebook damay ragal mu lii ma xool leen kii weenu ndaw la yor xool leen ma man jéeg piir kii xool leen biiram dafa ndaw biir bi gis ngeen biir bi dafa ndaw xool leen ma man sama biir xool leen sama biir man xool leen ma man sama biir Pastef bii doxul bii du jàll utiwaat leen beneen méthode bii baaxul demuma supercriminalité xaw ma dénoncé wu ma kenn yéen mun leen maa teree wax mun leen maa teree def yéen bi ngeen ana ko vidéo yi ngeen doon wax yi ngeen wax ne amoon ngeen ko fële nu mu tëdd sali ana ñeneen yi ngeen waxoon ana yooyu doo leen génne yooyu li leen tiital nag xam naa ko gis naa kenn ku génn naan waaw Fatoumata Ndiaye caméra mi maa ko jaay caméra ya ma ne Ndeye Khady Ndiaye moo ma ko jox Ndeye Khady Ndiaye génnul wax Matar Sène fes lu tëddi Matar Sène mu kii nu tëddi mu Pastef a Bassirou Diomaye Faye yéen di ngeen génn ngeen di woote mënu leen seen xaju balcon yi di nga leen a arrêté ci nii wala ci naa man nag mënu leen maa gàkkal xool leen loxoom yi xool leen samay loxo xool leen loxo yi bugguma woon a def live de bugguma ko woon def de sama famille ñoo tax ma koy def ak ñi ma bëgg ñi di rey seen bopp xool leen ci loxoom gisee nu mu sewee xool leen loxo bi nu mu sewee xool leen ma sama loxo xool leen sama loxo moo tax ma sol yére bii maa def express sol yére bii xool leen sama loxo xool leen ma man xool leen sama loxo xool leen loxo bi xool leen ma rek ba pare man bi kii ni mu weexee nii su ma mosee weexee nii du ma sant yàlla du ma daw baraw kii ni mu weexee nii bu ma ko weexee du ma daw baraw du ma daw ba caaka njaay toog fa ut fa kër yéen waa Pastef kañ ngeen di arrêté photo bi dugal ngeen ko jëlee ñu ngi ci def ay ñu ngi ci dafa am ci lu ñu ne du ma waxagum ñu ne déeta waaye nag bi ma gën a def ay rii man Fane Ndiaye balaa maa teg vidéo audio bi ma wax tey lu ma mosala wax tiituma ragaluma yox-yoxiwuma delluwuma ginnaaw tey laa gën a taxaw mën a xeexal Adji Raby Sarr tey laa gën a mën a taxaw mën a xeexal son excellence le président Macky Sall tey laa gën a mën a génn na leen jàkk ngeen ma jàkk dama xool nag ni ma yàlla bindee te doo leen mën ci man dara boo leen foo génn ñi ngeen di def nii ñi ngeen di xoqatal di leen fere ne mën ngeen leen a fere ne Adamo léegi la ma woo jox nañ ma say photo ak say audio na nga ñëw wala nii ma ne ko kattan ndeyu lépp ci internet bi
Adamo mu ne ma ne ko ña ngay woo ñuy tin maa ñuy yox-yoxi maa ñuy daw di la wuy si man Ndiaye bokkuma ca man ku ma yeb ku ne rek maa fekk may nelaw Adamo mu ne ma ne ko kattal na yëpp ci internet bi ngeen jégg ma ci kàddu bi lii laa ko wax ma ne ko pour sa live yow ngoon ma ñëw mu ne ma nga ne ko ma leeral mu ne ma ne ko maa ñëwut ñëwuma yónneewuma boosewuma yota ñi ngay woo ñuy daw di rëf yi mu ne ko mooy ñii def Adamo mu ne ma ne ko faalewuma la mu ne ma may wax ak yow di wax ak yow ndànk nga yuuxu mais ni ku mel dama di waxaa ma ndànk ma ne ko yaay kan ba may wàccee sama baat Adamo mu may dégg ma ne ko ñi la tiit ak ñi la ragal mooy ñii def man tiituma la ragaluma la faalewuma ñëwuma sa ndeyu live man ku ma yeb ku ne maa fekk may nelaw maa nga bett ma ci dus bi may sëlmu yéen ngeen foog yéen mën ngeen maa freiné yéen ngeen foog yéen mën ngeen a tax yéen man ma dellu ci ginnaaw xaaral ma def nii tuuti lumière bi moo tax wax kay yéen ngeen foog yéen mën ngeen maa freiné wala ngeen foog yéen mën ngeen tax ma dellu ci ginnaaw yéen waa Pastef yéen a mën a duul am ngeen lu leen doy seen palmarès bu bon palmarès zéro lu baax zéro doomu violeur bàyyi violeur ay nitu violeur càgga yee ñu bon ñu kacapaay yàqkatu nit ñi ngeen foog ma mën ngeen maa yàq man ngeen foog ma mën ne te dama am ginnaaw dëgg may sant yàlla jonte bi di sant Macky min bi yibbe Macky Sall yibbe président Macky Sall Allah jaaraama on jaaraama ma famille maa fay coordinatrice de couleur yëpp jóg dañuy def conférence de presse dañuy def point de presse man leen ñii dinaa leen defal point de presse di leen may buzz ma leen di wuy pour lan au nom de quoi loolu foog mën ngeen maa freiné wala mën ngeen maa delloo ginnaaw yéen a mën a duul seen baay Ousmane Sonko sax mënu maa delloo ginnaaw waxtuma kaa yéen monte leen fii ba suba def leen lu leen neex fii ba suba je m'en tape faalawuma leen ñi leen di tiit wala ñi leen di ragal wala ñii di yox-yoxi ci yéen man Ndiaye bokkuma ca man gis nga laa la wax man gaynde jàmbar fukk tëdd laa gaynde laa man guy laa ci diggu manding samay reena dëggal déggati ma yombul ñi ngeen di defar ay audio wala di leen defar ay vidéo ñuy tiit di raf-rafi di deltu ginnaaw ñaari fan wala ñetti fan doo di génn man Ndiaye bokkuma ca te tàng ba laa génn gat sa koog yéen ba mu neex yéen xam ngeen ma sax man xamante ne yéen xam ngeen ñi ngeen tiital mooy ñuy tëf di daw wala ñuy yox yi xam ngeen man Ndiaye bokkuma ca man at bi ma juddu ku tàppet juddu wu ci naa fekk juddu ci nafa sa xand ak juddu ci ngeen foore man monté may audio wala monté ma ay vidéo dina tax man ngeen freiné ma laa ma ngeen côté bu ne na woo ngeen damaa yor carte càgga nee naa leen génne leen carte càgga nee ngeen damay naan gisagoo leen ko nee ngeen damay toog gisagoo leen ko man damaa yor wirdu taalibe Cheikh man damay wirdu ba fajar xëdd tëdd ñi ma xam ñëpp xamee ne ma ko sama waa kër a ngi nii appartement laa yor waaw nekka samay doom yi mag nekka samay mag ne fii bañ nañ ko ba sunu kër ñu ci làkk tukulóor buñ génnee la ñuy làkk may wax dara ndëkk bugguma koon bëgg a wax ma ne Fatoumata Ndiaye le 22 février biir ñëw lay am 4 ans lu ma tas internet laa koy wax góor goo xamante ne mas nga maa tiim bi ma taseeg léegi génnal nga wax ko 4 ans yi ma tas laa wax góor gu mas a ñëw tiim Fatoumata Ndiaye man may naa autorisation génnal nga wax ko boo ko mën a wax audio ko maa nga wax ko keneen mu génn ñeenti atu maam yàlla léegi laa la wax sama jëkkër sëy naa ak moom 14 ans ba 13 ans dugg 14 ans de mariage man awma doomu njaaloo man damaa sëy ba ma duggee di sëy laa sëy ba ma génn ma ba ma tasee sama jëkkër ba relation la ñu am mu teg ma fu sori ma teg ko fu sori ki ma tàggool yow ngeen far man mu ngeen maa gàkkal boo leen nee pànk na kuy pànk maa la gën a pànk kuy rafet xol maa la gën a rafet xol kuy defante man ngay jàppale ndax defante damay defante di jóg di yeewu di defante rek laay def waaye Fatoumata Ndiaye cagal déedéet ci yéen Sonko laa ko déggee te caga jooju da ngeen koy wax seen làmmiñ waaye doo leen mës a génnee preuve yi ku génne preuve de doo leen ko mës a génnee man sama ginnaaw ba dang barke yonante bi man sama ndey daf maa yar fa ma war a yare ñu teel a ñàkk bàyyi sama ndey nekk bàyyi nekk fii ci biir Dakar Wakaam gii Touba Wakaam samay ami d'enfance ba tey so ñoo samay xarit ñëpp a yëngu lii lu tax doo ci wax ma ne leen du ma ci wax waaye nag il fallait ma génn pour leeral tuuti
yéen boo leen du am na yoo xam ne sax du ma ko wax ndax bu ma ko waxee day mel ni man dama nekk di justifié wu du ma leen may bës boobu def leen lu leen neex maa tey boo leen foogee nag man mën ngeen maa gàkkal wala mën ngeen maa yàq ak yéen a mën a fen man kenn rek ma mën a yàq muy rabbi sama waati wal ardi man ba ñàkk ba fer sax xaw ma luy fer du ma ko takk bëgguma ko j'aime pas du ma ko takk xool leen ma xool leen sama biir bii xool leen ma xool leen samay ween yii ngeen xool fa tey daanu ngeen xoolaa leen beneen méthode bi baaxul xoolaa leen beneen méthode léegi nag ñu ñëw ci audio bi maa bëgg ngeen déglu sama gars yi déglu leen baat bi ngeen déglu sama baat te pour la teraanga rek la sekk bi bëgg la bu jeex tàkk loolu la ñu defal ko xam nga ne fii day ree may leen ma fii jooyu day ree may leen déglu leen bu baax dama bëgg audio bi ngeen dégluwaat ko c'est à vous de juger loolu leen juger baax na déglu leen man jaay de ku ma yàq ku ne nag maa xamul yéen nag yéen tamit Sénégal nag nag wante dëgg xool leen baat bii ngeen xool baatu Fatoumata Ndiaye bii c'est à vous de juger de xool leen baat bii ngeen xool baatu Fatoumata Ndiaye ngeen xool lan moo ci dëgg ak lu ci dul dëgg xool leen baat bi benn mooy man bu fekkee ne kii may waxal nii kii tukulóor la njëkk a làkk ndax kii dafa dégg tukulóor dégg olof tukulóor la njëkk a làkk ak fin bi tuuti après mu indi ci olof waaye dama leen di laaj man sama far bu fekkee tukulóor la ma am lu ma metti may wax ak moom lu tax waxuma xam moom tukulóor gi ba mu jeex tàkk benn yoon pourquoi ma expliquer si tukulóor ba pare ma delluwaat encore di expliquer waat si olof soit kay dama koy wax olof benn yoon mbaa ma wax ko tukulóor benn yoon dama leen di laaj pourquoi olof bi ma laa ko olof ba mu neex ma laa ko tukulóor ba mu neex ma expliquer si tukulóor ba pare di dellu di expliquer si olof parce que doo leen xoolaat beneen méthode bii doxul barke sëñ Babacar bii doxul xoolaat leen beneen méthode bii doxul te du dox du mës a dox xam nga ndax lan dama leen gën ndey sama ndey ba mu jógee di liggéey xëy di liggéeyee li doomam yéen seen ndey dañoo tëdd far biddanti doomu jaamul ku ko yàq ku ne danga koo xamut man damaa jóge fu baax sama famille yëpp tey dañoo mere dañuy génn ma ne leen kenn seen du génn ñuy wootale ma ne ko mosuleen a wootale du léegi ngeen di woote ma am nag lu ma metti trop parce que lu ma metti mooy sama famille tey ñu bëgg a génn pour ay lu banal yi affaire yu banal yi bëgg cee génn di ci wax te lu ma bëgg vraiment man maa opté combat yi man maa opté xeexal président Macky Sall man maa opté nekk ci wetu président Macky Sall man maa opté jàppal Adji Raby Sarr ku boj bukki ku ne xaj mbaw la danaa dégg ba dégg lu raw lii waxloon nañ ma fi lu ne maa ngi xaaraat beneen parce que li may xaar ci ñoom moo ëpp que lii yéen bi la rek teen bi ñëwagul teen bi la rek yéen bi ñëwagul kon may ñaan sama famille ñoom lii buñ ci génn di wax te ku ci génn di wax baalu ma la ko ku génn wax baalu ma ko may gërëm nag mouvement ji ba président Macky Sall ma fay présidente bi nee nañ dañuy def point de presse ma ne leen bu fi kenn def point de presse ndax man ñi jox ma leen importance lii des nag sénégalais yi ñooy juger seen bopp te bu ma kenn yónnee vidéo yi wala audio yi ku gëm baax na ku gëmul baax na seen problème la nekkuma fi di justifié wu de wala naan leen non xool leen nii yéen xool à vous de juger xam ngeen Fatoumata Ndiaye génne leen dugg leen sama Facebook man sama Facebook Fatoumata Ndiaye Facebook man ngeen wàcc ba ci suuf ngeen xool photo yi fa nekk bi ma dalee nekk Facebook yàgg na xool leen samay photo xool dégg leen sama baat xool photo yi
lii des nag moom nekkuma fii naan ay seeka c'est-à-dire xam ngeen ne du man xanaa ku gis sama dënn bii rek man Njaay gis dënn bii ku gis sama dënn gis dënn bii xam na du benn wax day yenu maanaa ku gis dënn bii xam na dënn bi du benn kii xale bu ndaw la moo ma sut kii moo ma sut man ab gàttaan laa maa ngi tollu man nenn ab gàttaan laa loolu ñëpp a ma koy xase xool leen loxo mi xool leen samay loxo yi xool leen ma maa ngi nii duma ci waxaat nag duma ci génnaat duma ci waxaat duma ci expliquer kenn fii moom maa ñëw waa ko Ousmane Sonko guerre bi day door a commencé dinaa gis du ne dinaa dégg lu ne lu waay neex na wax xam nga lu may bañ ku ma jàpp niip mbaa nga vidéo ma niip photo yi man la génne leen li ngeen taf sama kanam génne leen ko génne sama kanam gi ne ko fàng ni jant na mel ni buuxante ak séntu asamaan yéen kay si dëgg ngeen nekk génne leen photo bi carrément bu leen taf lii bi mu tudd bu leen taf kanam bi lu leen taf ci kanam gi kon xanaa ni ngeen di woote gëmu leen ko ngeen foog ne man mu ngeen maa déstabiliser